di yëkkati samay kàddu ci ndigalu Serigne Saliou Mbacké bu ko woon Serigne Saliou Mbacké ñu ngi lay siyaare waa kër Cheikh Béthio Thioune mu Serigne Saliou Mbacké ci ndigalu Serigne Saliou ndigal Thioune sa wëllëre wa wooye nga xam ne cant daaw ga seen daje boobee ci la amoon cofeel ci seen jëmm yi lool daa mel ni ab tukki da koo bett waaye jàppoon naa ñëw ànd ak yow bis wi ngir bokk gi ngeen bokk Serigne Saliou ngir yëg gi nga yëg ne sopp nga ko waajuram boobu muy Cheikh Béthio xamit ne jàpp gi nga jàpp taalibe Cheikh Béthio yi ngir Serigne Saliou Serigne Saliou ndigal Thioune nee na mi ngi lay siyaare bu soñoon mooy ñëwal boppam waaye nag yónni nag ay kilifa yoo xam ne mel na ni ñoom bu ñu teewee mel na ni Serigne Saliou ndigal Thioune teew na ku ci mel ni Alain Nico mu Serigne Saliou mu Serigne Cheikh Mbacké ànd naag Serigne Babacar Diouf jëwriñ ja ca Indianapolis jëwriñum ja ca Amérique ànd na koog jëwriñ ñoom jing ci kawoon seen Cheikh Sène ànd na koog mboolem jëwriñ yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi jiite taalibe yi Mbacké ak sama jëmm ji nga xam ne sama diggante yow Serigne Saliou rek la ñoo àndoon ñëw ngir siyaare la ànd ak yow bis bi sant gi ngay sant Serigne Saliou mu mel ni yow Serigne Saliou rek nga woote di ko sant ndax Serigne Saliou rek la defoo sa lépp Serigne Saliou la moom lañ la tuddee Serigne Saliou moo la yar moo la tarbiya moo def ci yow mbiram nga toog toogaayam bii ku la xool jàkkaloog Serigne Saliou ñëpp la naw Mbacké yow ku la gis rek xelam dem Serigne Saliou Mbacké yow de xajamaloo yoon wi yow de kenn du la gis di laaj ba xam nu mu sant yow ku la gis xelam dem Serigne Touba loolu nag du juddu aw doxin la du juddu de Mbacké aw doxin la yàlla daa am fu mu ne te boo ko fa fekkee jaxasoog moom di moom muy yow yaa bëgg Serigne Touba ba Serigne Touba fi indi yow loolu lu ma mën a seere la loolu sikkiwul loolu ñuy làmbatu loolu ñuy waxantu lu ñuy xool di ko gis manifestation parfaite du divin dans un corps humain nit ki dina bëgg Serigne Touba bëgg ga ay jëfam di ko màndargaal mu dem ba jaxasoog Serigne Touba ba ku ko gis Serigne Touba loolu la may cofeel gi ci doomu aadama yi amul ci yow sago koo de Serigne Saliou Mbacké bu ko woon mu ne moom de Serigne Touba rek lay dund daray àdduna ñoru la bu la neexoon dëkk biir Kaolack bu la neexoon dëkk biir Touba bu la neexoon dëkk biir Ndakaaru waaye dangaa ñëw ci àll bi nga xam ne ay bukkeek ay jaan ay jànqalaare fi nekkoon xam ne fii kenn ñemewu fii ñëw ba fi mooy yàlla nga ñëw xotti àll bi dàq bukk yi dàq jaan yi dàq jinne yi ñu abal la ko nga fàq ko bale ba mu set tabax fi jumaa tabax fi daara ne indi leen seen doom yi ma tarbiyee leen na ko Serigne Saliou Mbacké doon defee yow mii yaa roy Serigne Saliou nii rek la ko daan defee dem ba ca àll ba sos fa daara jël xale yu ndaw yi di leen tarbiya ñuy jàngi xasaa yi te duñu ko yër mi nga waat nii ñëwaat na la présence de Serigne Saliou est là yow triché woo da ngaa dëggal te dëggee yàlla Mbacké looloo moo tax ma gis la bëgg la jaxasoog yow ànd ak yow jàpp la te xam ne su ma la jàppee jàpp naa Serigne Touba su ma jëfee ci yow jëf naa ci Serigne Touba su ma jeexalee sama doole ci yow jeexal naa sama doole Serigne Touba y a pas de regret amu ci y a qu'une évolution yokkute rek ci am waaye dellu ginnaaw du ci am
ndax Serigne Touba bu ànd ak moom dellu gi yokk nga ci am doo dellu ginnaaw mukk Mbacké ba tax na ñu ngi lay ñaanal nga yàgg fi yàlla nga fi yàgg Mbacké xale yii yàlla nañ dem ba Mbacké nga leen di ñaan ay soxna ñii nga leen di takkal jabar ñu dem ba yeeri tera nga ñëw fekk ci la ci daara ji di la teral yow day Mbacké bu ñëpp defoon yow chômage bi jeex agression jeex taxawaalu jeex tux jeex gees jeex bon jeex yow yaa sàmm diine yàlla nga fi yàgg foofu laa yem Mbacké kaddu yi ay yëg-yëg la woon ay kaddu cant la woon pour sant la yàlla service bi waaye damay jox kilifa yi nga xam ne ñoom la sëriñ bi yabal ku ci mel ni Alain Nico mi ngi fi daa ko jox rajo bi Mbacké mu wax ci kaddu sëriñ bi soo paree jox sëñ Babacar mu wax ci kaddu sëriñ bi soo paree jox jëwriñ Cheikh Sène mu waxal ñu jëwriñ yi Mbacké ñu delluwaat na kaddu gi wasalaam kon sëñ Alain ñu lay déglu. mbokki taalibe yi mbokki jullit yi dëkkandoo yi ak ñi wuy si ñëpp maa ngi leen di siyaare ba ma leen nuyoo ba noppi nuyoo bu kawe sëñ Saliou maa ngi lay siyaare bu wér a wér a wér man damaa xamul moom ndax fi ma toog mu teemaa dem taxaw ne la rek def naa moo ëpp teggin waaw anamu waaw fi baax na waaw fi baax na Serigne Saliou maa ngi lay siyaare bu wér Mbacké di bég lool ci teew bi ma teew fii yàlla dogal ren sa xew-xew bi fekk ma Kaolack moo tax bañ ma ko waxee rek ma ne lépp lu ma jàppoon dinaa ko bàyyi ndax diggoon naa la siyaar bu yàgg a yàgg defe naa ci cant gaa yi lañu mujjee dajee waa lii sëñ Mamadou Thiam wax day mel ni lépp mënoon nañoo yem foofu wax ji farankulaayu benn yoon may sant gu wér a wér di bégit ci sama doom ji moo fi fekk Serigne Abdou Aziz ndax baayam man mii ba muy ñëw ci banque centrale ci sama loxo la jaar ma doon responsable bi fii ci Kaolack mu jaaroon ci sama directeur ba woon Seyni Ndiaye ma jaxasoog baayam bu baax a baax ñu gisit wax dëgg yàlla ba mu nekkee seen keppaar ak léegi ni mu doxee waaw loolu yëpp firndeel lii sëñ Mamadou Thiam wax ñun Serigne Saliou wax dëgg yàlla boo ko tuddee day mel ni ordinateur nga laal ab bouton ñun Serigne Saliou noonu la mel ci ñun ndax man mi taxaw fii di wax ak yow di wax ak yéen ku sant Serigne Saliou rek war naa la cee fekk si santale la ndax dama juddoo ci catholique yaroo ci di dox ba tàbbi ci diine l'islam di dox ba tàbbi ci ay loxoom naam dugg naa ci diine l'islam génn nañu ci lëndëm dugg ci leer mais taxul woon ma mel nii ma mel kon Serigne Saliou sama tur sax bëggoon naa mu soppi ko jam keroog ba may jébbalu ci moom yàgg na mu ne ma tur wi de amu ci solo ñu nangul la rek am solo te yow mi de dama laa nangul laata ngay yegsi ci man kon jëmm jooju ñu duppee la ko mu yar la sa njëlbeen fii fekkee nañ ko àll gu rëy la woon mel na ni séeréeru kawoon yi lu bari ci àll bi lañ ko doon defee wante ba nga fi ñëwee nga toxal lépp ni ko sëriñ Mamadou Thiam waxee boo xoolee ndox tuut tànk yii te ñii ñooy avenir
nga investir ci ñoom ni nga investir ci ñoom ñu mun a am yaakaar bu baax a baax a baax sa toogaay bi yàlla na yàgg yàlla na yàgg ma de gëm naa ne sëñ Saal Ndigal Cuun bu newoon Sénégal doon na fi yegg si ndax fekkee naa seen jotaay benn yoon fële ci dëkk ba may rafetlu kàddu yi sëñ Mamadou wax dama ci dul mun a teg dara ndax dangaa def option li ñuy wax mooy munoon ngaa dëkk ci biir dëkk wala dëkk Touba wante ñëw fekk àll bu mel nii nga fàq ko dangaa topp fi sa turandoo ba tegoon tànk nga teg tànk kon dañ lay ñaanal yàlla na yàlla guddal sa fan lool li nga yéene ci liggéeyal Serigne Touba jaarale ko ci Serigne Saliou sa turandoo bu baax boobu yàlla na la sunu borom fekk si defal la lu kawe sa jot ñu fekkee ko àndee kook yow ma de bëgg naa lool ci teew bi ma teew fii fekkee ko ñëw siyaare si leen jërë ngeen jëf sëñ Mamadou defe naa ne wax ji mën naa bañ a gudd jaa ngeen jëf